أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. bokk jullit yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara di yëkkati suñuy kàddu comme niñ ko digge woon ci alxamisu tey ji insha allahu taala ci liñ digge woon ne dinañ ci def spécial ci raziyatu yawmil xamis, xadis bi nga xam ne wala nettali bi nga xam ne moom moo aju ci bis bi nga xam ne mooy bisub alxamis ji mujj ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ne dafa am xew-xew wu ca am woo xam ne am na ko ci doon defub leeral ba nag am ay sikk yu ca am te amit ay ŋàññi ak i ñàkke teggin ci xormay ñennet ci saxaaba yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yar diir bu yàgg ba gërëm leen. taarix nag ci xeet wu nekk mën nañ caa lim ay lu ñuy tuddee ay ijaabiyaat ci taarixu xeet wu ne, te ijaabiyaat ya lu ci ëpp wala bokk su ajoo ci taarixu lislaam ijaabiyaat ya mooy ëpp, moom mooy gën a tasaaroo ca la xam-xam di tasaaroowe ci jamono yi ijaabiyaatu taarix boobu, ca la nit ñëpp di nekkee ci jàmm, ca la lislaam di amee stabilité, ca la xéewal yëpp di amee itam. waaye taarix bi mënul ñàkk itam ay jamono yoo xam ne ay jamono yi salbiyaatu taarix lees koy tuddee, maanaam ay mbir yoo xam ne mbir la woo xam ne neexul kenn, te ku nekk am na lu say ñaggi-ñaggi ci sab xol ci loo xam ne ay réeroo moom moo koy sabab, ak i ñàkk déggante ak jaxasoo, pënd bu wuréegul la. loolu nag ci salbiyaat yooyu gaa yi xam te seen xam-xam sell dañ koy jàngat génnee ci ay njàngat, ay duruus yoo xam ne wares na ko jariñoo ca bisi xëlfoo yooya, ngir ne problème ya amoon wala la taxoon mbir yooya am nga mën cee jàngat loo xam ne mën na laa niital sa taarix gi nga jublu yow. noonu la boroom xam-xam yi ridwanullahi taala alayhim daan dunde ci jamono yooyu nga xam ne ci taarix dafa nekk jamono yu lëndëm. yennet ya nga xam ne tamit ay ijaabiyaat la, ñu jàngee ca loo xam ne dana gën a duufal seen lislaam ak seen aw yoon wu jub, ñu mën a xam nii la seen diine meloon, yii jikko yu rafet moom moo fi amoon, yii jëflante yu tege ci dëgg ak tege ci lu ñu xam moom moo fa amoon, ak yu mel noonu. lu ëpp itam ci salbiyaatu taarix boo demee da ngay fekk ne, bu fekkee gëstukat nga dëgg-dëgg, da ngay fekk ne salbiyaatu taarix yooyu, mbir yu lëndëm yooyu ci wàllu taarix, boo ko seetloo da ngay fekk ne mbir la yoo xam ne ay loxo dugg na ci, ngir it ay càkkutéef ak i objectif yoo xam ne yu ñu xamul la. moo tax lu ci ëpp ci salbiyaatu taarix yooyu, mbir yu lëndëm yooyu ci taarixu jullit ñi, yaa ngi koy fekk ci ay téere yoo xam ne téere day dajale rek, te dajale ba sartante wu caag di dajale lu wér ak lu wérut. lépp lu ñu wax ci taarix rek daf koy rotal. loola nag soo fa jëlee ay mbir yu lëndëm doo ko mën a jariñoo, ndax amul fu mu wéeruwaay wu dëgër.
loolu bari na ci téere taarix yi téere yoo xam ne noonu la ñuy doxalee dañuy dajale rek masalan comme taarixu Tabari ak tabaqaat ibnu Saad ak ñeneen ak ñeneen léeg-léeg itam nga fekk mbir yu lëndëm yooyu xam nga foofa nga ko fekk ca taarixu Tabari wala feneen ak feneen loola amul ndëgër laay gu dëgër goo xam da nga naan diw nee na rek kon diw moo defoon nangam diw la yàlla rëbboon diw la kii woon fekk yow mbir yu lëndëm yooyu pour nga askan ko nit danga ko war a teg fu wér a wér a wér du ne rek ab téere ko wax waaw wala nga fekk mbir yu lëndëm yooyu nag ci téere yoo xam ne sax dañ ko settee ci téere yi ma tuddoon sànq wala nga fekk ko ci yeneeni téere yoo xam ne téere yooyu aslan kenn du ko sukkandikoo ci wàllu xam-xam maanaam niti xam-xam yi duñ koy sukkandikoo comme boo ne woon muruju zahab Mas'udi Aghani ibnu Abi Farid al Asfahani ak yu mel noonu xam nga yooyu dadul sax téere yu xam-xamee yoo xam ne wares na caa dem di ca seet ay salbiyaat yoo xam ne dafa am ci jamono yi gën ci jamono yi te mooy jamono yi yonent bi ak saaba yeeg boor yooyu wala léeg-léeg mbir yu lëndëm yooyu nga fekk ko ci mu nekk ay riwaayaat yoo xam am na yu ci wér am na yu ci wérul ñu jaxase yu wér ak yu wérut léeg-léeg jël baat yoo xam ne ca riwaayaat yu wérul yi la nekk ñu dugal ko ci biir yu wér di ko nettalee noonu nga xam ne kooku ki koy def day nekk koo xam ne dafa feebar rek wala mbiru politique moo ko tax di wax ak yu mel noonu léeg-léeg sax loolu njuumte yooyu danañ ci yóbbaale ñennet ci borom xam-xam yi niki lii ñuy waxtaanee tey te mooy masalatu yawmil xamis bi mujj ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmul xamis googu am na baat yoo xam ne ca xadis yu wérul ya dañ ko askanale Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu ñu jël loola nga xam ne boo ko seetee du nekk ci xadis yu wér ya yu wérul ya ñoo indi ne Umar ko wax te yu wér yi nag Umar waxam du loola masalan comme hujuran ndax yonent bi day déliré day wax loo xam ne wax yoo xam ne wax yu jaxasoo la wax yu wérut la wax yu nàngam la ak yu mel noonu loolu nga askanale ko Umar ibn Khattab loolu nag ñun kii ñuy tontu ay waxam nii muy Cheikh Baye wax na ko ci audioom bu mujj bi 9 minutes yi wax ne yonent bi ba mu feebaree am na kenn ci magi lislaam yi ku ne yonent bi maanaam day déliré yahzi fil kalaam moom daf ko askanale askane googu nag loolu njuumte lu rëy rëy la ndax amul wenn riwaaya wu wér woo xam ne sanadin mu'tabar nga xam ne boo demee da nga koy fekk ñu ne la Umar moo wax ji waaw moo wax ji léegi nag loolu sax am na yenn ti borom mi xam-xam yoo xam ne mos nañoo wax lu mel noonu Maasud ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi wax na lu mel noonu ci minhaaju sunnaam ba waaw maanaam indi ne Umar moo wax loolu te fekk ne loolu xëy na njuumte la moom itam ci ku jóge ci moom yii ay sabab la yoo xam ne dana sabab léeg-léeg ay mbir yoo xam ne yu lëndëm la ci taarix nit di ko jël di ko layoo di ko nettali di ko nàngam parce que da ko fekk ci téere waaye téere yi mu ko fekk yana léeg-léeg sax mu fekk ko ci téere yoo xam ne maanaam ña bind téere dañoo sartonteeg di indi lu wér waaye nag yàlla tawfiixalu leen ci loolu de comme mustadrak ala saxiixayni bu xaakim ay riwaayaatam yëpp day ala sharti saxiixay sheykhayni ca la koy kii waaye nag lu baree bari ca téere ba daanaka wéru foofa te boo fa jëlee ay mbir yoo xam ne yu lëndëm la dees ko war a segg ndax lu lëndëm dafa mën a indi beneen jaxase bu baree bari kon fexeel rek ba am ko ci téere yi gën a wér te amee ko nam gën a wére
door cee jàngat nag aw ci gannaaw boroom xam-xam yi du ne nag da ngay am affaire bi ci téere ya gën a wér boroom xam-xam yépp jaar ne ci déggu xadis bi yow nga jaar weneenu yoon ci déggu xadis bi ba pare di ko saxal ak di ko layal loola itam ci rëy rëylu la bokk mooy ne yow sa fahmu ak sa dégg-dégg dafa féete kaw wala dafa tolloo ak dégginu du dégginu kenn de dégginu maanaam gaa yépp suraax yi te loolu feeñ na ci waxu Cheikh Baye bi ndax am na ci benn audio boo xam ne daf cee naroon a saaga sax ñi nga xam ne ñooy suraax yi waaw mu ne suraax yi bu ñuy wax ci mbir mi bay layal ak di wutal génnuwaay waxu Umar ibn al-Khattab bi ak yu mel noonu nee na da nga leen di bëgg a sax dem bay kii mu daan ne li nga leen di bëgg a wax sax doo ko ñemee wax saaga daal la nit war a wax te ñemewu ko wax kon loolu mooy daanaka da nga leen a xeeb lool borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ratal xadis bi ba nga jot ci indi seen déggin leeral ko te ñoom duñu kenn duñu ñaar ñu baree bari lañu kenn rek bu ci taxawoon waroo wuuteeg moom ci xalaat lu dul ne da nga dox junni at di gëstoo ko xalaat pour mën a indi lu gën a wér li muy joxe moom muy ibnu xajar amirul muminina fi sanaati al xadisiya kooku nag léegi waxuma la kooku kese waaye ñu bare kon ana Cheikh Baye mooy kan ci ilmul xadis bi ba mën a indi aw déggin wala mu salfaañe dégginu borom xam-xam yi wala mu ŋàññi leen wala mu dem sax ba leen waaj a saaga wax ne lim leen bëgg a wax du ko ñemee wax waaw lim bëgg a wax du ko ñemee wax benn nga ne dañoo dof wala dañoo réew wala dañoo xamadi wala xamuñu dara wala ay politique seelañ ay yooyu daal mooy xëy na yi nga xam ne mënee su koo ñemee wax yooyu nag yii ñu tuddoon sànq mooy barab yi nga xam ne léeg-léeg da nga fa fekk ay xadis wala ay nettali yoo xam ne jóge na ci jamono yoo xam ne jamono yu tedd ya la mu nekk ay mbir yu lëndëm yooyu nag ngir nit mat koo jariñoo ñaari mbir la daf koy gëstu ba mu wér ba dara sikku ci mu door koo jël bu ko jëlee ba noppi nag daat ci wut aw déggin ndax déggin woowu mooy méngoo ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee yonent dafa gërëm kenn tagg ko boole ko ci ñi fi gën ñi fi ëpp liimaan ñi fi gën a gëm yàlla ñi fi gën a tedd ñi gën a baax ñi mu gën a wóolu ñi muy diisool yonent teg nit foofa nga fekk ci asaar taarixiya ñun la diw dafa mosoon a ŋàññi yonent bi yow loolu da ngaa war a seet ba mu wér ba nga xam ne wér gi moom kenn werante wu ci nga jël téye boo jëlee téye rek nga méngale wax ji ak lële yonent waxoon ndax su fekkee da nga ne waa ji safara la jëm rek sànni mooy yonent bi lële mu waxoon wóolu gi mu waxoon ak tagg gi mu ko taggoon ak ni mu ko kii woon daanaka loolu lépp amul sens mën naa am sax nga weddi yonent bi foofu c'est parce que loola waxam jooja mënul ànd ak wax ji mënul ànd ak jëf ji kii def kon day wér nga téye ko boo ko téyee ba noppi nag nga door a wut nag loolu lañuy tuddee ay maxaarij nga door a wut nag wax ji nan laa koy déggee man sama bànnee ko bakkan sama ni ma xalaatee wala su fekkee ne borom xam-xam yépp dañoo wax leneen damay xool li ñu wax ñoom lan la est-ce que mën naa leen weddi ñoom ñëpp sànni leen daal di indi xalaat bu bees bu méngoog yeneen i xalaat yu noonoog saaba boobu du ma ko def su fekkee ne dëgg moo ma tax a wax du ma def loolu Cheikh Baye itam su fekkee ne dëgg la tax a wax doxalin woowu lu baax li ñu waxoon nag ci lëndëm bi taarix yi mbir yi nga xam ne mbir yu jaxasoo la mbir yu lënt la xew-xew yu jafe la yooyu du benn du ñaar am na tuuti lim ci moo xam ci jamono yonent bi wala ba fi yonent bi jógee rek yooyu nag ci téere yu ci yoon yii ma waxoon
dees ko cay fekk te bus ko ci fekkee nag dees koy wutal ak ndëgër laay ba mu dëgër këng ba dara sikku ci ñu door a jàng nag ba tas ngir mën a layal loolu ndax kat ñamu xew ca ñoom wala fa mu xewee foofa dadul foo xam ne da ngay jël rek di sànni wala dañ naan diw ko wax nga ne diw moomu ku dof la ku kon la wala diw dafa ñàkk teggin wala dafa yaradiku wala déedéet du fa foofa moom fees di xoolaat la bu wér ba xam ndax ñooñe ñooy borom daraja yu mag ya ñooñe su fekkee ne affaire bi da nga ko jàppee maanaam loo xam ne ay caaxaan la wala nit ñu yaruwul lañu ñu yonent bi yarul lañu wala nangam ak nangam kon da ngay ŋàññi say sëriñ yi nga am ndax say sëriñ yi nga am kët ñoom ñooñu ñooy seen kilifa te wa xuqa lahum dalika ñoom waruñoo am ñeneeni kilifa ñu dul ñooñu waaw ñooñu rek ñoo leen doy ñoo nekk seeni kilifa ñooy seeni royuwaay di sunuy royuwaay ñun kon ñooñu ñooy sëriñ yi ñëpp te kuñ ne fi woon dafa am benn sëriñ bu def jëfandiku sàngam doo tëb rek daat koy saaga de waaw da nga ko xool da nga naan est-ce que liñ ko waxal wér na loolu ngay njëkk a seet sëñ diw nangam wax na nangam da nga naan fan la ko waxee est-ce que li mu wax wér na est-ce que ki ko nettali lam nettali wér na foofu ngay jëba sukkandiku bu baax a baax ba mu leer nañu ne ala mikk nag moo ko wax te fii la ko waxee wax jàngi nii te nii la ko waxee nangam ak nangam léegi doo tëb rek daan kon diw day caaxaan da nga daan nangam ji kon nan laa koy déggee yar googu ak teggin googu nga am ci sa sëriñ googu nga war a am ci sa sëriñ si te saaba yi ñooy mag ñi bu ñuy wax mag ñi ñooy mag ñooñ nag di rogalaat ba sunu mag yi tey waaw suñu waxee mag ñi mooy mag ñii ñu gën a jege waaye mag ñooñ nag dañoo ami mag ñoom waaw te ku warmaal mag ñële moo gën kooku la ñu tudde min baabi awlaa moo gën a féete kaw moom lees war a gën a def waaye loolu sax nga xam ne teggin yooyu ñuy amal ci mag ñi sax léeg-léeg Cheikh Baye mii daf koy wàcc ndax man maa ngi déglu ab waxtaanam boo xam ne daf cay wax ne buy liir jawahirul maani wala benn téere Cheikh al Islam Baye Niass bu koy liir day teg yeneeni téereem yi muy wëree li muy gis fii ci biir téere bii yam koy wëree daf koy teg ci wetam waaw su fekkee ne Baye Niass dafa wax dara daf ko wax benn xadis wala Cheikh Tidiane daf ko wax benn xadis wala benn xew-xew nee na day téereem ya mu teg lay xool gëstu topp loolu topp ko su wéree ci la koy jàpp xam nga kon kooku kenn du sëriñam maanaam su ko Baye Niass waxee benn mbir boobu da koy ibbi ay xadisam topp ko ngir mu mën a nangu li Baye Niass wax faw daf koy gis ci téere su ko gisul ci téere bi du ko jàpp moo wax lii xarfan am su ko gisul ci téere bi du jàpp wax jooju naka noonu bu doon liir Jawaahir Maani noonu la koy liiree san Jawaahir Maani bu la waxee benn wax benn xadis benn nangam da ngay ibbi say téere topp ko soo ko gisul fenn te du xadis da nga koy sànni mu ne nag ma ihtiraami li ulaayika waaw ak lim ne ni warmaal yépp buy liir seeni téere day teg ay téereem buñ ko waxee dara mu wër ko ci téereem su demee ba gis ko ci téere nag la koy doog a jàpp moom nii la ko waxee moo tax démb bu ñëwee di wax ne dañoo war a topp sëriñ kal mayiti bayna yadayil xaasil donte loolu sax dëgg la ci genn gu wet la nekk dëgg de maanaam du fu la sëriñ bi waxee rek da ngay mel ne kal mayiti bayna yadayil xaasil loolu beneen kii la bëgguma ci di sori waaw ndax su doon looloo Cheikh Tidiane sax du wax ne loo leen dégg ne maa ko wax na ngeen ko
kii ci misaanu shar'i waxul na ngeen gëstu ba xam wér naa wérul de bu dëppoo ak sharia rek na ngeen ko jël bu dëppoowul ak sharia neen ko bàyyi xam nga kooku kal mayiti bay neen xaas ci gan wet la ñuy taxaw ak moom ci côté boobu loolu beneen mbir la boo xam ne day laaj jeneen i wax waaw fala tuxaalifu walaw baana fasaadu ra'yihi fa kun dawaaman zattisa moom moo ko wax Baay Ñas moo ko wax ci ruuxul adab mu nettali ko ne noonu la taalibe yi ñun taalibe yi noonu la ñu war a mel ak sëriñ si moom est-ce que noonu la mel ak sëriñ si ndax wax ji ma wax moom moo ko wax ci ne dafay teg ay maraaji am di gëstu ci téere yi suñ ko waxee dara te gisu ko ci téere du jàpp loolu waaw léegi nañ xool nag loolu est-ce que ànd naag mbir mi kii def loolu nga xam ne léegi moom kenn du sëriñam téere bi mooy sëriñam léegi su ko sëriñam waxee dara daf koy wëri ci téere yi su ko gisul ci téere yi du ko gëm su ko gisul ci téere yi du ko jàpp kooku man na topp téere yi téere bu ŋàññi Omar mu ŋàññi ko téere bu ŋàññi ne Muawiya ma nga sawara mu dëggal loolu téere bu wax ne diw ma nga safara yàlla da ko rëbb yonent rëbb ko mu kii loolu man moom ca téere yi rek lay topp lépp lu mu gis ci téere loolu dëgg la te da cay jàpp du xool est-ce que magam yii ñoom gisoon nañ loolu ba noppi ca lu tax seen noppi ga lan moo tax mosuñoo gis menn mag ŋàññi kenn ku ñuy wax ne ci saxaaba yi la bokk lan moo tax yooyu yëpp wari ko man sama yoonu bopp laay jaar ku ma gis ñu ŋàñña dinaa la ŋàññi moo xam sama sëriñ ŋàññi na la wala ŋàññu la sama sëriñ même bu la taggee ci ay téeréem man du ma ko jot a gëstu du ma ko xool waaye daal mën naa topp téere yi rek ku ñu ŋàññi dinaa la ŋàññi ku téere yi ŋàññi ma ŋàññi la waaw sama réew dañuy ŋàññam ŋàññuñu sama yoon nekku ci sama sëriñ ŋàññi naam ŋàññuñu sama yoon nekku ci waaw naka noonu laay dem ci Sahihul Bukhari li ma ci xalaat loolu laay doxee ndax sama sëriñ dafa foog ko Sahihul Bukhari gëm ne lépp li ci nekk wér na mooy téere bi gën a wér ak nangam yooyu yëpp kiw ndax moom même maamam yi ay Ousmane Dan Fadio ak yu mel noonu li ñuy wax ci saxaaba yi wax yu yéeme yu tolloo yu ahlu sunnati wal jamaa di wax li ñuy wax Sahihul Bukhari am na sax menn maamam mu bind téere ci Sahihul Bukhari di ko tagg ak di wone na ca nekk ci wér ak nangam waaye yooyu yëpp moom intéressé wu ko c'est parce que yoonu boppam lay aw yoonu boppam xam nga loolu nag dafa xaw a wóoradi kooku ku cay aw rek war nga jekk benn bis nga ne tekk taxaw gestu ba xam ku la topp kenn àndut ak yow nga wàññeeku nag te xam ne sa mag ñooñu nga xam ne ñoom ngay tiitaroo su fekkee ne da ngaa gestu àndoog ñoom féetewuñ la kanam doxewuñ la gannaaw war ngaa xam ne yoon wi nga jaar du woowa nga mën ko teggi nag waaw te jot na sëkk nag teggi ga daa jot sëkk wax ju nekk nag bis la doon xaar waaw wax ju nekk bis la doon xaar mën naa am ngay téeli ci jamono bu yàgg waaye nit ñi nekkoon ci beneen xeex boo xam ne mënuñu ko sumb ak jaamaarloog nit mbokk ba dellusi ko waaye bu jamonoom jotee rek loolu nag la wahaabi yu nii mënul dégg waaw waaye wax jii ma wax moom moo ko wax te faaw ma dugal ko ngir ñu xam est-ce que liñ ñu doon wax ne nañ topp sëriñ bi kal mayiti bayna yadayil gaasileeg Omar dafa waroon a sëgg ñun bu bàyyi ñes nekkee suñu petax bu nekkee sa bopp bi du yëngatoo est-ce que loolu moom doxalinam la moom ba mu ñu koy digal. kon bépp boroom xam-xam bu may jàng sa téere dama koy jàng ak ñaari bët yu ubbeeku bu ma amee tusngal def ci mooy ne lépp loo wax dinaa ko topp ba xam cosaanu wax ji mooy lan ndax du ma topp benn xiyu ibnu bi yu mu réeral ma bu may jàng jawaahirul maani noonu laa koy jàngee bépp xadis buñ ma wax wala wax juñ ma wax ne boroom xam-xam moo ko wax dinaa topp cosaani wax jooju noonu bu ma gisee mu am cosaan ma téye bu ma gisul cosaanam ma bi kulli ixtiraam ma wàcc ci wax jooju noonu du ma ko topp bu may jàng téere bàyyi noonu lay def saa yu may jàng téere bàyyi maa ngi teg samay téere ci côté bi maa ngi teg samay matière de recherche ci côté bi bépp
xadis buñ ma wax ne wala bu ma bàyyi wax ne diw wax na ko wala yonent bi riwaaye nañ ci moom wala borom xam-xam bu ma bàyyi wax ne wax na nangam dinaa dellu ci marja boobu mu joxe bu joxewul marja dinaa def sama kem kàttan pour utal loolu marja bu ma ko amee doog kaa jàpp sàkkantumaa nag benn waay boo xamante ne ci xaraana la juddoo woon ñu koy woowee Ibnu Taymiya. kon loolu nag bi gaddi nazar ba xam loola noonu mooy doxalin wi wér wees war a doxaleek sëriñ bi ci wàllu googu wala déet waaye daal wuute na ak wax jim ñu waxoon ne nañ ko def te mooy fala tuxaalifhu walaw baana fasaadu ra'yihi fakun dawaaman zattisa bi mu ñu waxoon te loolu sax du fépp de du fépp waaw te loolu ay mbiri taarix yu bare sax daf koy waral maanaam sëriñ boo gis fii am na day diisoo ak i nit du tal-tali rek di dem waaye itam nit ñooñu des dañ koy diis sax ay mbir ne ko lii moo gën defal lii wala nangam na loolu ci yonente ba la tàmbale wa amruhum shura baynahum dafa jóge ci yonente ba wàcc ci sëriñ si léeg-léeg sëriñ bëgg a def dara taalibi ba jóg indi xalaat ci loolu yonent bi tamit bu daan def dara nit day indi xalaat waaye est-ce que mos ngaa gis ñun la xalaat yooyu nag fépp lañ koy defee duñ ko defee fépp de am na foo xam ne bu ñu waxee yonent dañuy sëgg ñëppay sëgg daati jëfee sëriñ tamit am na foo xam ne bu waxee ñëppay sëgg jëfee waaye am na foo xam ne bu waxee nag nit ñi daati def daati koy wutal xalaat nag génne seeni xalaat ndax bis booba bisu xalaat la Cheikhuna Tijaani radiyallahu taala am na ko Chérif Mouhamed Ghali bari na lu Cheikh wax Chérif Mouhamed Ghali daat cay teg baat bi li ma jul mooy wax ci dugal ci benn laaj Jawaahirul Maani itam boo koy liir la waral wax je di gudd laaj ak tontu la bu Sidna Cheikh radiyallahu taala anhu waxee dara Sidi Ali Harazim daa ko wax jooju suñ ko méngee ak nangam ak nangam est ce que du nekk nangam ak nangam ba ci sax liñ doon wax démb ci wàllu salaat est ce que boo waxee ne salaat fatiha ku ko am da ngay am nangam ak nangam est ce que kooku du dem ba raw saxaaba yi nangam ak nangam kooku est ce que moom sëgg na sa gudde dafa laaj Cheikh dafa am mu laaj Cheikh tontu loolu ne ko nag saxaaba yi bu ñuy wax affaire ngëneel kenn mënta jaamu yàlla buñ naan dangaa raw saxaaba yi ndax saxaaba yi moom fadlu saxaabati la matmaa liman baadahum maanaam saxaaba moom ak ngëneelam kenn mënu cee yegg te beneen bi mooy lépp loo xam nit jaamu na ko danañ ko bind ca kay saxaaba ba bépp waay bu jaamu yàlla fii Cheikh Baye bu jaamoo yàlla danañ ko bind ca carnet Omar ibn al-Khattab loolu Cheikh Tijaan moo ko wax ci Jawaahirul Maani ndax lan ndax ñoom ñooy sabab bi sa jaamu yàlla yii nga nekk yëpp ñoom ñoo xàll yoon wi seen deret ju tàng lañu roosee garab gii meññi nga ci mos te muy lislaam garab googu meññi seen deret yu tàng yaa ko roose moo tax loo fi jëf rek ñoom ñu fay leen ci waaw ñoom ñu fay leen ci waaw kon xew-xew yu lëndëm yooyu nag waree su la jóg rek dal ci kawam waaye des di def ndànk bokk na ci xew-xew yooyu bis bii ñuy waxtaane te mooy bisub alxames ji mujj ci dund yonent sallallahu alayhi wasallam yonent mi ngi faatu altine jooju mu faatu dimanche ja ca gannaawam samedi ja ajjuma ja alxames ja ca alxames ja nag yonent ba tey mi ngi feebar na diir te feebar boobu ci la noonu la faatoo sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam moom ci alxamis jooja dafa am xew-xew bu ca am xew-xew boobu nag moom la Cheikh Baye doon jàngat ba indi kàddu yooyu nga xam ne moom la ñëpp di naqarlu ndax jàngat bi de jàngatut gaaya la ku xàmmee jàngat yi da nga xam ne chia yi nii la ñuy jàngatee mbir mi moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis boobu dafa am lum naroon te lam nar mooy nekk li saalihi ahlil bayti maanaam waa kër yonent sallallahu alayhi wa sallam ñoom la yonent naroon a defal faveur ci mbir yi ngir bu fi jógee ñoom lees war a topp
lees war a kii Omar ibn Khattab comme dafa contre ahlul bayt mu daati opposé ci loolu ne yonent bi day déliré li muy wax xamu ko comme day sàkku ne indi leen ma bindal leen dara loolu bu leen ko jox moom bàyyi ni sax ci 9 minutes yu mujj yi moo gën a ñaaw yu njëkk yi ndax yu mujj yi moom Omar direct lay waxal yee sax moom léeg-léeg sax mu ne gaa yi am na ñu bañ nga xam ne dañuy bari waaye bii bu mujj bii nga xam ne moom la def démb di layal di expliquer li xew moom dafa wax ne kenn ci magi lislaam yi ba yonent bi sàkkoo loolu moom moo ne yonent bi métitu feebar bi moom moo ko jàpp ci yeneen riwaaya mu ne day déliré yahjuru waaw nga xam ne Omar kon moom mooy ka tere loola te loolu wérut de njuumte gu rëy rëy ngi noonu waaw njuumte gu rëy rëy ngi noonu Omar mosul wax ne yonent day déliré ci benn xadis ci benn asar ci wenn côté waaye chia yi nag yépp masaadir yépp loolu la ñuy wax waaw moo man naa la ci dinaa la ci indil ay masaadir léegi nag bis boobu nag bis bu am solo la pour ñu jàngat ko jariñu ci waaye ñu xam yiñ ci indi ci ay wax yu dul dëgg yi nga xam ne wérut yan la ak naka la mbir ya demee kon faaw danañ jàngat maanaam nassu xadis bi ci boppam nassu xadis bi ak yoon yi nga xam ne jaar na ca waaye faaw ñu jàngat maanaam Buxaari ak Muslim nan lañ doxalee ci xadis bi waaye faaw ñu jàngat maanaa xadis bi ci boppam maanaam li ñu wax xadisu Ibn Abbas la xadisu Ibn Abbas boobu li mu nettali lépp maanaa bi lan la waaye ñu door a tàmbali nag ci jàngat yenneti lënt yi nga xam ne maanaam Cheikh Baye ak ku mel ne moom ak chia yi def nañ ko ci bis boobu wala ci xadis bi te mooy jàngat li yonent bëggoon a bind lan la madmunul kitaab bi mooy lan maanaam lan la yonent bi newoon indil leen ma ko ma bind ko loolu lan la dégg nga ak wax ji mu mujjee wax démb te mooy askane ahujran wala yahjuru wala ayahjuru wala yu mel noonu ndax yonent bi li muy wax tege na cim xel est-ce que wax ji jaadu na est-ce que juumul est-ce que du caage ne dafa naax est-ce que day déliré wala nangam ak nangam wax jooju ñu wax ne saxaaba yi ñoom ñoo ko xasee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo ko waxee ne yonent bi ñu toll daanaka àndut ak am xelam fi toll boole lii muy wax naan indi leen ma ko mu bind ko ci itam maanaam àndut ak sagoom léegi nangam ak nangam loolu ñu leeral ko leeral la cay dëgg lana ñaareel ba geneen wàll mooy gi Cheikh Baye def mooy tuumaal ne Omar ibn Khattab mooy ka wax jooja ca foofa waaye itam beneen wàll gi mooy seet waxu Omar ja nga xam ne mooy wax ja wér nag mooy wax ja wér ca jotaay ba lam fa wax mooy xasbukum wala xasbunaa kitaabullahi loolu lan lañ ci wax ci ay lëntal waaw yonent bi dafa bëggoon def dara mu ne ko lii doy nañu bëgguñu li nga ñu bëgg a jox noonu la ko bàyyi nga si waxee Cheikh Baye loolu dinañ ko jàngat waaye itam wax ji ñu wax ne te moom wax na ko itam mooy xeet wi yëpp Omar a leen yàqal ndax moom moo tere woon yonent bi bind te yonent bi waxoon na li may bëgg a bind su ma ko bindee ñépp ji texe kenn du réer mu ne kon problème yi ñuy dund moom Cheikh Baye mooy wax loolu problème yi ñuy dund ca jamonoy saxaaba ya ba tey jii mi ngi aju ca ña nga xam ne ñoom ñoo tere woon bind ba am wala ka tere woon bind ba am ndax noonu la ko waxee ci audio bu mujj bi moom mooy Omar ibn Khattab moom moo tere bind ba am wax na ci beneen audio bi mooy bind ba ñàkk amam moo ñu indil problème yi ñu dund nii ba ci suñ diggante juif yi ba ci minorité bi nga xam ne moom la juif yi am ba pare not majorité l'islam bi loolu lépp mu nga aju ca ñàkkoon a bind ga moom moo waral loolu
loolu dinañ ko jàngat ba xam loolu dëgg la wala dees ko koy delloo. war nañoo jàngat itam yonent bi saa sallam wax xuumu an nii ndax ñoom dañ caa def ne yonent daf leen a dàq moom mu ne yonent bi su fekkoon day délire du leen dàq googu noonu dàq gu ñaaw la leen kii mooy jóge leen fi waaw jóge leen fi googu yonent wax te ñoom Chia yi dañuy wax ne Omar la ko yonent saa sallam wax ndax moom moo opposé woon ci mbir mi yooyu yëpp dees na ko kii yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam ca foofa noppiwul de am na yeneen i ndénkaane yu mu fa ndénkaane lan moo tax boole wu ci la mu bëggoon a bind loolu itam danañ ko jàngat ak yan dénkaane la dénkaane yooya ku mën a wax dénkaane yooya mën ngaa wax dénkaane giñ naroon bind kon liñ naroon a bind nekkul woon loo xam ne lu mënta ñàkk ci diine ji waaye lu baax la loo xam ne xëy na ku ko topp waaw ku ko topp la chaque comme ni ko yonent waxee doo réer waaye loolu li ngay topp te doo réer dafa bari li ngay topp li yonent wax ne ku ko topp doo réer waaye li nit mën a topp te doo réer dafa bari dafa bari yooyu du jeex du xaaj lu nekk kon yonent mënoon na ko bind te yow nag wuute nga ak sa sëriñ Cheikhu Tidiane mi nga wax ne foofa nga bokk ca moom wax na ne leneen la yonent bi doon bind loolu itam kenn imposé wul kenn ne Cheikh a ko wax kon ñëpp ko war a gëm waxu nit yàlla moom ka mu doy na ko jël dem ka mu doyut bu mu tëb di weddi nit ki moom na ko bañ a jëfe rek moom na jël leneen loo xam ne doy na ko mu gëm ko noonu loolu la Cheikh Omar wax ci Rimah mu ne nit yàlla bi su fekkee ne dafa wax dara joo xam ne yow nangu nga ko jubu nga ko maanaam doy na sam xel dal na sam xel wu amal nga ko ay lay wala kii nga ko yow war nga ko mën a fas waaye nag koo xam ne nag moom daf caa am sikki sàkk wala baaxul kiiwul ci moom loola nag da ngay taslim da ngay bàyyee koog mbir mi dem doxi sa mbiru bopp meneen ndax lépp tamit loo xam ne amaloo koo lay waroo koo gëm léegi nag taalibe bi nag moom la tax mu dem jàppi sëriñ bi nag warul nekk caaxaan dafa ko jàpp ngir mbir kon sëriñ booba bu defee dara jooju la taxoon mu wër ko moo tax mu doy ko moom ndax dafa gis ne kii sëriñ bu mat sëriñ la lii muy waxu ko rek ci maani foro nii di sànni di dem am na fu mu teg wax ji dëgg kon pour ma mën a wuuteeg moom day xaw a jafe lool waaw moo tax ñun la nag kon falaatu xaalifoo bul wuuteeg sëriñ bi ndax sëriñ bi lii mu wax ne moom la yonent bëggoon a bind léegi moom nan la ko mën a xamee day jéeg-jéeg daal di xalaat daane non nangam rek la ñu waroon bind wala dafay am fu mu sukkandiku pour wax ne nangam la ñu waroon a bind man naa ko bañ a jubu nag man mi nga xam du ma tijaan wala du ma mutasawif du ma ko weddi nag waaye du ma ko gëm bàyyi waaye taalibi bi moom sañul sëriñam wax ne nangam la mu daan ne du nangam ndax te bàyyi loolu la def mooy nangam lañ bëggoon a bind loolu wuuteeg la Cheikh wax ne nangam la ñu waroon bind léegi kan mooy sëriñ ak kuy taalibi ci ñoom ñaar waaw léegi nag kon danañ munaqasha yooyu waaye danañ munaqasha tamit laa ñu wax ne moom la Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu wax ci ca jotaay booba ak est-ce que dafa xañ xeet wi seen àq te mooy tere gim tere bind beeg yu mel noonu ak lan moo tax Ibnu Abbas tuddee ko ar-raziya ci lan yii daal insha allahu bëgg nañ ko jàngat ci mbir mi xam naa ne duñ mën a jàngat lépp ci benn jotaay waaye ñu def leneen li ñu àggale ko ci beneen jamono insha allahu taala waaye daal balaa ñuy tàbbi ñu dugg ci ñu wax wala ñu teg li Baay wax ci ne bis booba mooy bis bi nga xam ne lépp lu ñu am ci problème bañ gi ñu bañoon ku bind loolu moo taxoon bañ gi ñu bañoon nag ci audio boobu nag dafa ko généraliser ñu baree bañ waaye ci audio bu mujj bii bu démb bi dafa wax ne kenn ci magul islam bi te mooy Omar moom moo tere woon affaire bi. xam naa pour leeral rek
balaa ñuy dem di interpréter wax ji leneen maanaam bu fekkee ñun gëm nañ ne sayidna rasulullahi alayhi salatu wa alihi salaam yàlla daf ko wax ci alquran ne walaw taqawwala alayna ba'da al aqawil la axadna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin kon yàlla ne bu ñu waxaloon lenn sosal ñu lenn loo xam ne waxuñu ko mu ne ñun ñoo ko wax wala ñun ñoo ko digle wala ñun ñoo ko santaane kon danañ ko def nangam danañ ko def nangam danañ ko def nangam léegi kon kooku bu tëddee ci lal ne indil leen ma bindal leen loo xam ne du ngeen réer mooy ne kon li muy wax noonu ndigalu yàlla la parce que yàlla moom mooy xam li réeral nit ak liy jubal nit yàlla moom mooy digle liy réeral nit ak liy jubal nit léegi nag ci xeet wi ci benn buntu la ko yàlla di jaaree parce que moom kenn kottu la reconnaître mooy sayyidina rasulullahi alayhi salatu wa alihi salaam Muhammad la tudd baayam tudd Abdullah tuddut Cheikh Baye tuddut Ousmane tuddut Modou tuddut Omar tuddut Mademba tuddut Mapade Muhammad la tudd nga bëgg ko nga bañ ko ma bëgg ko ma bañ ko loolu la yàlla dogal léegi kooku bu tëddee ne indil leen ma bindal leen loo xam ne du ngeen réer mooy ne kon ndigalu yàlla lay wax ne lii la yàlla dogal lii ngeen di def bu ngeen bañee réer lii ngeen di def bu ngeen bëggee jub léegi buñ ñëwee ne ko da ngay déliré feebar bee métti li ngay wax xamoo ko da ngaa dof waxi dof ngay wax wal iyaazu billahi taala mooy ne ñun yàlla la ñu reconnaître li mu digle waxu yàlla lañ jël sànni ko ogdal xaayit wala dañoo jàpp ne ñun ñoo gën a rëy yàlla xalaat ñun ñoo gën a sell yàlla xel ñun ñoo gën a xam yàlla mustaqbal ak liy ñëw ñun ñoo gën a rëy yonent bi xel ñoo ko gën a sell xalaat ñoo ko ëpp yërmande sama sëriñ tey jii bu ne ma woon Cheikh Baye indil ma këyit ak big ma bindal la siru boo xamante ne boo ci jàppee doo torox mukk wala boo ko liggéeyee nangam ak nangam wala indil ma bindal la kiis boo xamante ne boo ko jëfandikoo loo jàng mokkal ko gis nga bu ma fa toogee naan ko alxuraan doy na ma wala li nga ma joxoon doy na ma mooy ne kon sëriñ boobu teguma ko fenn waxuma la sëriñ bu mag a mag bi ay Cheikhu Tidiane ak ay Baye ak ay ñu mag a mag ñi de Cheikh Mahi Cissé nii rek radiyallahu anhu tey jii bu ma waxoon indil ma bindal loo xamante ne boo ko jëfandikoo loo jàng mokkal ko ma toog naan ko non sëriñ bi am na loo ma joxoon doy na ma mooy ne kon sëriñ bi damaa xeeb xam-xamam damaa xeeb ki yem bal tey jii man Cheikh Mahi bu ma waxoon loolu bu nekkoon Singapour ma nekk Sénégal mu ne ma indil ma bindal la loo xam ne billaay fu ma mën a lijjantee bi avion dinaa ko lijjanteem fekk ci ko fa pour am loolu sàkkantuma Dakar ak Sénégal sàkkantuma Dakar ak Dakar wala Kaolack ak Kaolack sàkkantuma place ak place mu ne ma indil ma bindal la loo xam ne loo jàng mokkal ko sàkkantuma kii sayidna rasulullahi la mu ne indil leen ma bindal leen loo xam ne du ngeen réer sama ginnaaw ñu ne ko soxlawuñu wax ji loolu lay tekki soxlawuñu téere yàlla bi doy nañu maanaam ñun ñoo gën a xam sayidna rasulullahi que ne téere yàlla bi doy nañu ñun ñoo gën a xam sayidna rasulullahi li ñuy jubal léegi nag yàlla dafay doon wax ci alxuraan mu ne maa asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum nit ki lépp lu la dal ci musiba ak ci toroxtaange yaa ko fàggul sa bopp kon tey ji xeet bi buñ tollee fi ñu toll nii wuute yi am bañante yi am saaga yi am deltu ginnaaw bi am yahud yi les juifs nekk mooy de 15 millions de personnes ci àdduna bi population sénégalaise ñoo ëpp juif yi ci àdduna bi waaye tey juif yi ñoom ñooy contrôler àdduna bi jullit ñi nekk 2 milliards yu manqué tuuti mënuñoo ekkati bant bu yahud yi tegee mënuñoo teggi bant bu yahud yi ekkatee te foofu la jógee fa ñu yonent bi waxee ne indil leen ma bindal leen lu ngeen dul rek ñu ne ko soxlawuñu salaamaaleykum. faaw ñu bàyyi xel nag ay mbir soxlawuñu baatu soxlawuñu boobu xasbuna rek moo ko mën a tekki ci xaadise bi yëpp même yonent bi day réeréewul loolu ab laaj la rek waaye xasbuna kitaabullahi mooy soxlawuñu leneen li maanaam moom Cheikh Baye noonu la koy firee waaw kon te xasbuna kitaabullahi wala xasbukum kitaabullahi kenn ko wax te mooy Seydina Omar moomu kon moo indi problème yi yëpp texte xadis bi nag ak xadis bi fan la ñëw maanaam xadis bi nga xam ne mooy wax ci raziyatu yawmil xamis fan la ñëw xadis boobu ñëw na ci Buxaari ak Muslim nag ñooy téere yi gën a wér gannaaw alquran
xadis lañ ci war a teg xadis nag sunu genn wàllu diine ji fiñ ko war a jëlee te mooy xadis foofa téere yi ca gën a wér ñaari téere yii la te mooy Buxaari ak Muslim ñaari téere yooyu yëpp indi nañ xew-xew bi kon nag xew-xew bi sax na xew-xew bi sax na waaye nag est-ce que war nañoo dem ci yeneeni téere di ko seet loolu beneen munaqasha la est-ce que dañuy doyloo ñaari téere yooyu rek li ñu indi en tout cas ñaari téere yooyu li ñu indi moom yu wér la te suñ ko seetee li Baye Niass doon wax yëpp Cheikh Baye mën na dàqu waaye xadis ba itam ñëwaat na ci yeneeni téere yu ñu sukkandiku comme Muwatta ak sunan yi ak musnadu imam Ahmad ak yu mel noonu yooyu yëpp nag ak yecca saxiixay ni daanaka yi ñu wuutale bariwul waaye wuute googu itam dees ko war a jàngat ndax yeneeni téere yi am na yenneti téere yoo xam ne mën nga faa gis yenn xadis yoo xam ne dafa am ay sikk-sikk yu bari yu nekk ci biir xadis yi yu wuuteeg ñaari ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ya nekk ca ñaari téere yooyu te mooy Buxaari ak Muslim xadis bi tamit ñëwaat na ci yeneeni téere waaye ci ay lafz ay baat yu tegginewul am na ci biir foofa yuñ ca dëxëñ yooyu nag ma nga am ca xadis ca téere ya nga xam ne moom sartantewul indi lu wér ak lu wérut kon yu wér ak yu wérut yëpp la ñuy dajale ci téere yooyu mi mel ne téere taarix yi comme yi ñu waxoon sànq moo xam buy Tabari wala Ibnu Saad wala yeneen téere tafsir sax yoo xam ne daanaka dañuy indi ay xew-xew rek noonu kon bokkul ci maanaam gëstu ci wàllu xam-xam nga bàyyi fi Buxaari ak Muslim ak xadis yu wér yi di dem di sukkandiku ci yeneeni wax wala yeneeni wax yoo xam ne dafa ñëw ci yeneeni téere yoo xam ne day boole lu wér ak lu wérut dañuy boole lu wér ak lu wérut te loola dafay jamtalu sax jëm ci waxu yonente sallallahu alayhi wasallam ba mu wax ne képp koo xam ne wax nga ci man ab xadis waaw nettali nga ko te gis ne xadis bi aw fen la yow kenn nga ci fenkat yi te loolu bari na lu ko Cheikh Baye di def mooy indi ab xadis xam na ne xadis bi wérut de waaye mu cay sukkandiku di wax ne waaw nangam ŋàññi démb ŋàññi na bay bëgg a dee ñëwaat daat ne ci audio yu mujj yi nga xam ne daanaka ñi ko doon jël ci suuf ak yu mel noonu xam naa ci lay jóge mu ne waaw lim jubluwul woon ŋàññi Seydina Omar waaye lim bëggoon wax mooy xadis yooya ñuy sukkandiku te ba ay ñàkk teggin googa am ca xadis yooyu ci boppam moo wérul mais xanaa déggoo wolof loolu da nga naan xadis yi doo wax diw nangam de da nga naan xadis yii ñuy sukkandiku xadis yi wérul Seydina Omar du def loolu moom moo gën a màgg loolu wala nangam waaye xam nga iddib xadis daan ne waxuma ci sixatu xadis bi waaye ñàkke teggin gi nekk ci xadis bi ba noppi nit ñi song la nga ne déedéet man li ma jublu woon mooy xadis yi ci boppam moom moo wérul même xadis yi ñàkk wéram sax yow du yow yaa koy décider de du yow yaa koy décider c'est-à-dire xadis bu wérut loola da nga koy jàngat waaw lan mooy tegtal na wérut kan moo ci wéradi kan moo ci kii waaw su fekkee ne da nga ne bu wéree nag li muy tekki mooy ñàkk teggin boobu yaa ngi ci sa wax ji ba tey ndax xadis bi moo wér na xadis bi wér na fa jazabahu Umar wér na waaw fa jazabahu Umar googu nag su fekkee ne su wéree ñàkk teggin lay yow bougé goo fi nga taxaw ndax su fekkee ne da nga ne wérul moo tax nga ne ngay dal ci kaw xadis bi ak di wane ne xadis bi dafa am ñàkk teggin waa léegi xadis bi wér na te baat bi nga doon wax mooy ñàkk teggin ba tey ma nga ca kon léegi est ce que da ngay continuer di wax ne affaire bi ñàkk teggin la ba tey loolu ngay continuer alal mawduiya loolu ngay continuer te loolu boo continuer nag wax ji dara changé gu ci indee ko benn lay mooy ne yow gëm nga ne Umar mi def lii dafa ñàkk teggin te daf ko ñàkk teggin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw daf ko ñàkk teggin ñàkk teggin laa koy jàppee moom nga ko yow rek yaa koy jàppee loolu yow rek yaa koy jàppee ñàkk teggin ndax maanaam xamoo sax luy teggin yow maanaam teggin ci boppam
xamoo ko teggin nit maanaam nit ñu bari sax léeg ñu waru ci teggin léegi benn waaye bu ne tekk ñu ne diw dafa ami teggin teggin est-ce que mooy noppi su sëñ bi waxee ti waxoo rek yow da ngaa ami teggin soo waxee da ngaa ñàkk teggin loolu kat moo définir taarif boobu ne nii la ñaata sëriñ ñoo wax que leen gën a fonk jóg teg ci baat wax ne sëñ bi man gisuma lool lii laa gis te sëñ bi day mujj ànd ak kooka ca loola xanaa sëñ bi du nit sëriñ boo fi gis fii daana wax ak ay nit daana bëgg a def dara sax nit daat kay ne ko nangam de gis naa ne suñ ko kii woon moo gën sëñ bi bàyyi loolu léegi teggin mooy bu sëñ bi waxee nga ne tekk bu sëñ bi waxee doo àddu doo wax loolu est-ce que teggin la kon am na ñu ñu gën a fonk ñoo xam ne amuñuy teggin ndax yonent bi fu mu daan waxee dana am ñu jóg daal ci indi seen xalaat su fekkee ne jamonoy xalaat la sunu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane fu mu waxee amoon na ku daan wax moom la sëñ Abbas doon wax ca wala falam ba de Seydi Mouhamed Ghali mooy kaca daan wax la Tidiane Ahmada bu ñëpp teewee fadluhu lan yu jahada loolu nag daf koo tuddee moom waxloo day waxloo nan la koy waxloowee mooy cheikh day teg dara mu dugg ci daa ci indi dara ngir cheikh wax mbir mi leer Omar ibn Khattab noonu la daan doxle moo dina yonent saa day wax dara mu opposé wax ne lii de gisoon naa ne nii la gëne yonent bi leeral bu leeralul yàlla leeral te yàlla lu ëpp ci leeralam xalaatu Omar lay ànd ndax muhaddasuuna ga yonent bi wax ne Omar ca la bokk loolu moo tax ndax mu waxul ci bànneexu bakkanam dafa wax li nga xam ne gis na ci xol bi la jóge ne lii nii la loola nag dëppoog la yàlla namm al muhaddasu mooy al mulhamu kon xalaat yi mu am te di ko génnee du xalaati bànneex du sa xalaat yow comme sa xalaat comme sama xalaat comme xalaatu diw déedéet kooku xalaat bu jaxasoo ak ruuxaaniya la xalaat bu jaxasoo ak dëgg la fa yàlla la yàlla namm loolu am na yëg-yëg boobu mu def ko loolu wuutewul ak kenn waxul ne yonent dafa juum ndax yonent lim doon def du noonu déedéet am na ñaari mbir yuy noonu waaye yàlla ba muy wax ndigal la benn mbir bi la ko digal ndax loolu fa la ca la mbir ma gën a nekk ca la maslaxa ga gën a nekk li ñuy wax mooy yonent du juum mooy du def loo xam ne lii wëree su ko def dee su ko def waaye nag dana def loo xam ne loolu manees na ko def waaye yàlla indi geneenu ndigal gudul googa waaw ndax yonent bi bëggu la saxaabaam ñu rey saxaaba bi c'est parce que moom naafeq la wala nangam ku bokkoon ci moom ñu rey ko ñu ne naafeq la loolu yonent bi da koo tere naka noonu itam ñu war koo jullee te képp ku ñu jullee dañuy ñëw ci yonent bi ne ko jullee diw faatu na nañ ko jullee nangam ñu doxalee ci moom nu wuuteeg ni ñu doon doxalee ci ñeneen ñi kon su boobaa ñu rayoon ko moo gën ndax su boobaa ñu xam ne naa fekk la waaye yonent bi bu leen lànk ne julliwuma ko duma ko jullee ndax moom naa fekk la su boobaa kooku kay ñu rayoon ko ca dundu yonent bi salaay salaam moo gënoon ñu xam ne rey gi naa fekk la moo tax ñu rey ko kon dees ko comme dañ koo bàyyi mu dund comme ni jullit ñi di dunde te sañuñu koo rey kon nag bu faatoo sañuñu koo bàyyi noonu ngir ne dafa faatu nangam na maanaam yonent si doxalin boobu la doon doxe yàlla ne ko nag loola na taxaw ngir ñu xam ñi wér ak ñi wérut fi ñu leen xamee mooy bu ñu faatoo bu leen kenn jullee yow bu leen jullee yow wala tusalli ala ahadin minhum maata abada mais ñaari xalaat yépp xalaat yu xalaatu la de ñaari wax yépp wax yu dëggu la ci ki ko doon def waaye nag yàlla lan la dogal pour mbir mi jeex mooy lii loola yàlla dogal pour mbir mi jeex nag loola Omar moom moo ko njëkk xalaat moo ko génnee yàlla ñëw appuyé ci xalaatu Omar boobu ne lii mooy li xadara bi namm waaw li yamiz allahu alxabisa min at-tayyib kuy raaxaloog jullit ñi di raaxaloo ba faatu nag ala mikk nag nañ ne faatu na nag waaye nekkul woon ci mbir mi
ñu gedd ko bàyyi ko noonu bañ ko jullee ànd ak am nañu wax sax yonent bi jullee na ko ñëwaat daan ne jullee gi mu ko jullee du ko amal njariñ ndax lan ndax moom dafa yàlla ci boppam nee na moom deesu leen jéggal loolu yërmande yonent bi moo toll noonu waaye gis-gisu Umar itam méngoog gis-gisu yàlla subhanahu wa taala léeg fii ci réew mii am na sëriñ bu fi yónni doomam ci noonam doom bi bañ am na ku fi yónni itam doom ji daal bañul waaye am na keneen doom ji bañul waaye daal am na lu ko naqari ci li ko bàyyam yónni ndax fam ko yónni kooku mooy noonu bàyyam bi gën a mag te daf koo yónni ay teraanga yu mën a jox noonu boobu kooku kat moo ban nit moo mën a am woye foog di ko nangu noonu nga kal mayiti bay na yedeel xaasili naka noonu benn ki gën a bon ci yëwu ci naafiq yi gën a sonal yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ni non seulement kenn du ko rey waaye mu faatu ñu mun a da koy jullee kooku saxaaba yi amoon nañ sañ-sañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp yemuñu woon ci yonent bi de yonent dafa am ñoo xam ne ñooy xawaar yi ñi gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu danañ dugg ci décision bi ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana wax ñu xalaat ndax ñoom ñooy magi kii mais mel ne Serigne Touba radiyallahu ta'ala anhu du taalibe murid bu nekk dara sëñ bi dara wax dara nga dugg ci waaye am na ñoo xam ne sëñ bi daawul def dara te waxut ak ñoom waaw ñooñu itam sëñ bi mën naa bëgg a def dara ñu indi xalaat te sëriñ si àgg nañ ci woyof gu toll ne su fekkee ne seen taalibe bu dëggu bi wax ne daanaka ci ñeneen ñëkk a topp gën leen a topp duñ leen bañal dara duñ ko kii duñ sànni xalaat bi ne ko yow man samay xalaat mooy dox mais say yos doxul yooyu ban sëriñ mooy def yooyu sëriñ si ànduñ te yàlla tax moo tax yow ni nga jàppee ne sëriñ si noonu lay doxee yow xamoo sax nu sëriñ si doxee moom mel na moo tax sëñ Tuubaa wax ne Seydina Omar al mu'tamiru mooy lan maanaam baat bi tas ko itamara ya'tamiru mu'tamir maanaam day wéy ci ndigal moom Seydina Omar waaw wéy ci ndigal te moom xam na yii Omar opposé sëñ Tuubaa xam na yooyu yii Omar opposé indi xalaat yàlla ñëw ànd ak moom muwaafaqaatu Omar sëñ Tuubaa xam na ko lan moo tax mu ne sayyiduna al mu'tamiru waaw day wéy ci ndigal moom Seydina Omar waaw day wéy ci ndigal izzatu kulli muslimi jullit bu nekk Omar sa tedd nga la maanaam da nga koo jël nekk comme or ndax moo taaral l'islam moom Seydina Omar moom moo ko jëmale ca kanam moom moo ci joué rôle bu réer yi ca tàmbali ba ak ci njeexantal bi yëpp bi muy dugg ak bi fi yeneen ci bi jógee ba mu toog ci seize bi yëpp daf cee def lu rëy waaw kooku nga xam ne nag day wéy ci ndigal kon Sëñ Tuubaa xam ne wéy ci ndigal du jaagee nga ne tekk wéy ci ndigal léeg-léeg xalaat bi ngay joxe ci wéy ci ndigal la bokk waaw wa shawirhum fil amri bañ koy wax ñooñu ñuy suuraake seeni xalaat te dee su ko sànni te Seydina Omar waxul ne yonent bi doo fi defee nangam daf ne ko alaysa allahu qad nahaaka an kada xanaa du yàlla moo la tere woon nangam yonent bi ne ko man dinaa ko def ndax yàlla daf ne nangam ak nangam léegi man comme sabiina la dinaa man nag sama yërmande weesu na loolu damay yokk def lu ëpp loolu ba xam ngir yàlla dana ko baalam déet mu ne ko kii nga ko bëgg jullee naafeq la ak yu mel noonu yàlla wàcce aaya kon doo ko fi defee ak fii kenn ko dee amul ay tiisa bu bëgg poñe la ne na doo loolu amul mooy sëñ bi xanaa du yàlla defoo waxoon na nangam de nga bëgg a jullee kii mun la li tax ma koy def nangam loolu sax am nañ ci xam-xam bi ci am mooy li tax yonent bi xamoon ne yàlla waxoon na nangam bu bëgg a def nangam lan moo tax bu Seydina Omar intervenirul kenn du ko xam mu wax ko ñu xam ko kon xadiis bi comme niñ ko waxee ñëw na ci ay barab yu bari barab yooyu yëpp danañ ko munaqasha insha allahu kon bokkul ci
maandute nga fekk fuñ ne xadis bi ñëw na fa téwér nga dem seeti yu wérul ak téere yi nga xam ne am njaxasa fa nekk dañuy indi yu wér ak yu wérul di ko layoo kon texte xadis bi ci Buxaari ak Muslim ñëw na ci ay barab yu bari ci biir Buxaari ak Muslim ci biir Buxaari ak Muslim yooyu yëpp incha allahu danañ ko jàngat dañuy bañ nag maanaam kii bi jël ci temps bi lu baree bare xëy na ñu def benn bi léegi nii beneen bi ñu bàyyi ba ngoon wala suba pour dugg ci texte xadis bi ak li ci Buxaari ak Muslim niñ ci doxalee ñëw ci maanaa bi door a ñëw ci subahaat yi incha allah dañuy bëgg rek mu bañ a gudd goo xam ne duñ ko mën a topp waaye itam ñu def ko ay pàcc yoo xam ne nit ñëpp danañ ci mën a jëriñu incha allah kon fii la ñuy teg sunu baaraam ba subaak jàmm wala ngoon ngir mën a ñëw nag ci nassu xadis bi ci Buxaari nassu xadis bi ci Muslim nassu xadis bi ci yeneen téere yi ak wuute yi am ci même Buxaari ak Muslim ni ñu ko indee lan moo tax mu jiital lii teg ca lee loolu xam-xam la jot na ñu xamal ko Cheikh Baye lan moo tax Buxaari jiital xadis sàngam te jiitalul geneen xadis bi lan moo tax mu jëkke nangam teg ca nangam ndax loolu soo ko xamee dafa am fooy jàpp am fooy bàyyi kon foofu la ñuy yem wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ba beneen xalqa bii di ñëw